أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حريتي أم لجامي نولن نيو فن لن دان نيو موي سيغا خمنا موي سنو باز فيسبوك كالي تي في دونك نولن دي جاجفل ين سنو أي فلوورز ين ينك بير سنغال أكسي جاسبورا بي فواي منا نك رك ñu leen di sant leen gërëm di leen di contane bu baax di suyaraat ñepp di ñaanalaat ñepp jamm di ñaan jamm suñu rew salam suñu rew donc alhamdullilah rabbil alamin lañuy wax ginaaw biñu toggé di xaar kérok ba légui biñu falé président bu bess fal premier ministre bu bess ñu ngi doon xaar gouvernement bu bess wax dëgg fa yalla nak man sénégalais la sénégal la juddo yaro sénégal magge sénégal kon lumay ñaan suñu borom rek moy suñu sénégal ge ak lu meunti am rek yalna sénégal am ndam yalna sénégal am jam yalna sénégal émerger tok na fi sori nañu lol rew mu mak samay morom ñi ñu ngi france ñi ñu ngi amérique ñi ñu ngi italie ñi ñu ngi partout ci aduna bi lu leen yobbu rek moy xol lu nu am astout ñewat té réew ma am lu nu def pour sen sénégal continuer di jëm ci kan tok nañu gis nañu liste bi nga xamanteni wax nañ ko légui ci télé ak ci radio yi moy ministre yi manam nommé nañu 25 ministres ak 30 ak 5 fogna secrétaire buma djumut moy 30 yalla na fa yem yalla bu mu nek gouvernement yi ndone gisi tamit bu ndeuk gouvernement 250 ministres yo xamanteni amuñu bop amuñu gen jappale wuñu askan wi gauche jappale wuñu askan wi droite même boudé yenn ministres yi ñu ngi doon def sen liguey carrément même boudé yenn ministres yi ñu ngi doon jappalé askan wi mais li ma gis tay gi wax deug fa yalla duma pastef duma Ousmane Sonko duma diomaye Faye sénégalais la mais contentna pour le moment ci li nga xamanteni joxe nan ko comme ay nouveau ministre yu bes pour yu ñu dajj ci carton ñepp nga don tit di xalaat nek dañuy jël di ñom baara ndjay def di len ay ministre religieux jël di ay ñom ay de mbooj ancien gloire mairie maguette ye ñoo def len ay ministre de la femme ak jël di ay mimi touré ancien gloire andak nguur pendant 12 ans xaar ba nguur gi dess rek 3 semaines pour daanu nga daldi yollek beug ñew bokkat benen nguur yaakaaron naani lool lañuy andi mais alhamdullilah rabbil alamin def nañu leneen lo xamanteni lool la askan wi doon xaar donc dem leen ne joko njal dem leen ne jaajeuf dem leen ne merci dem leen ne thank you ci li ngeen xamne formé ngeen ko seen gouvernement bu bes bi Ousmane Sonko daldi koy jité yalna gouvernement bi yene bu nu am ci sénégalais ñu daldi koy doxal ba sénégalais continuer contane bu ko defé bu ngeen bëggé 250000 mandat sax jël len parce que réew mi lu ñu soxla rek moy ñukoy liggéey parce que réew mi amul benn tay parti politique bo xamanteni dañoo bind ba ngay juddu ka ya wara mom sénégal wala ya wara doxal sénégal dedet da noné sénégalais bo xamanteni paré nga pour liggéey sénégal ñëwal nga jité sénégal parce que amul benn ministre bu nu gën ñun néw di doole bi nday amul benn directeur wala benn sax président bu nu gën ñun néw di doole bi nday sénégal pour tous les sénégalais donc l'homme qu'il faut à la place qu'il faut li ma gis nak gouvernement bi ñu teural contane na ci trop yalla bu yaakar tass gis nañu ñu jël général baptiste fogna buma djumul mo nekkon gendarmerie xamna luy gendarmerie koku buñ ko andé ministre des forces armées waccina dina xam botu gendarmerie lu muy jar dina xam tenue gendarmerie lu muy jar dina xam fetalu gendarmerie ak armée bek lool yep lu muy jar bu ko defé ay sous facturation yu kenn xamul dootu fi am bu ko defé dootu ñu tok gendarmerie tok soxla lacrymogène duñ ko am gendarmerie tok soxla auto duñ ko am dama né encore une fois joko njal ci gouvernement bu bess bi jere ngeen jeuf ci gouvernement bu bess bi yalna len yalla defral jam ak sutura ba ngeen meuna doxal sunu senegal gi ndax buma toge fi ci france ñu jek ñu ne senegal de amna legi ay terre yuy dem ba tamba ak fouta
lolou sama fierté lay doon parce que fi dama fi nek ak ay mauritanien ay malien ay guinéen ay marocain ñom ñep buñuy xol sénégal bu né émergé na émergé lul pour ousmane sonko émergé lul pour bassirou diomaye fay man mi tok ak ñom di waxtaan man la émergé lo may sigil drapeau bi bu boba kon encore une fois lumay ñaan yal na ngeen am ndam ci sen li ngeen commencé muy sen poste ministère li bess yi ngeen jox l'homme qu'il faut à la place qu'il faut gis nañu yit ñu né jox nañu ministre de la justice ki nga xamanteni buma joomul moy ancien procureur wa lolou yit ba légui waccu len yoon ministre de la justice waru ñuko jël ak jox ab ben politicien bo xamné xamul lui justice ku sekkat mu tejj ku tissoli mu tejj ku faqasalu mu tejj dedet ministre de la justice jox nañ ko procureur bi xamna lan moy choono justice bi xamna ndaw ñi nek ci kasso bi lu ñuy daj xamna ñi nga xamanteni japp nañ leen ci ndaw war nañ leen mëna djéggal ainsi de suite loolu lañu soxla ñukoy contané ki ñu né yit moy ministre de l'intérieur buma joomul momit général la wala leneen corps armé la xamna nguur loolu lañu soxla ñuy liggéey suñu réew soxla wuñu tay ji ay nit nek ay politiciens nga am base sa pikine wala cengeet wala tiaroy nga gagner sa base rek ñu nan dañ lay récompenser poste ministériel du nonu parfois gaay tan ay ciune ñepp xam nañ ne amna ministre de la république yo xamanteni jaar nañ fi depuis Diouf wala Wad ba ci Macky Sall gi bu demb doon tay du nek ay ministre lu leen may poste ministériel rek c'est parce que amna ñu 10 personnes 20 personnes seen ginaaw waru ñu nommer ministre de la république parce que amna 10000 personnes ci ginaaw dedet ministre de la république pour ñu nommer ko da nga wara am compétence bi am yar bi am xam xam bi am loyauté bi am xam aduna bi lolu c'est très important li ñu doon yobé jamono yi nga xamanteni ñu ngi ci wessu yépp ci politique depuis Wadaki Diouf ba ci Macky Sall gi moy dañuy jéki jéki rek ñu né pikine Mamadou Ndiaye comme amna fa base gagné na rek def nañ ko ministre wala Tambacounda Coumba Diouf gagné na basam rek nagn ko def ministre lolou mo wara diex Sénégal poste ministériel c'est pas poste tailleur c'est pas poste defar kat djouti dañu wara respecter sénégalais xamna ñom buñ fa togué sénégalais lañ fa togal encore une fois gisson nañu Ousmane Sonko 2017 né won na buñu falo inshallah dañ fi dindi li nga xamanteni moy ki noir dum tudati sax ki noir ray len ma lolu noir ma ngi fatéral bar nga caisse noir buma djoumut wa na continuer ci lolu caisse noir bi ay milliards lolu nagn ko tass djoxat ko askan wi newon nañu tamit kep ko xamanteni amone nga poste fenen buñ la falé ministre da ngay bayyi poste bobu parce que tamit nañ waxtan wax deug ci la ben tat munul war ñaari mbam muno nek maire coupentum bëgg nek ministre da tandarma nek Dakar do xam wa coupentum luñuy daj lolou dafa wara jeex ben directeur na nek directeur mais pas directeur ministre directeur député ministre maire lolou dafa wara jeex sénégalais jang bari nañu nañu jël sénégalais nga xamné xamnañu luy état buñu togué fofu nga xamné moy fuñuy défé conseil des ministres ñu fay wax waxu sénégalais wax fa choono askan bi ki ñu jël muy ministre des forces armées bu fa démé na fa wax choono gendarme yi na fa wax choono militaire yi ki nga xamné moy ministre de l'intérieur bu démé na fa wax choono ñi nga xamanteni ñoy police yi tay ji sénégal ban police yi dem leen yërem sénégal gendarme yi dem leen yërem boy bo ci gis bëgg na nek gendarme boy bo ci gis bëgg na nek police mais ku gëna son ku gëna trox ci sénégal bo xolé ñom la ngone bi bo taxé par droit ñom rek ngay gis ñuy stop du deug du yoon nit mënul ñew def armée def bango def militaire def lepp son bay bëgg dé mëno am sax vélo jamono joju ñu fal ben ministre de la république ci ben 1 an 2 ans mu garé 588 ak 30 immeuble di meuna dem di ñew ay domam di dem di ñew yow mi nga xamne sa bakkana nga ci xottu gerte parce que buñuy nelaw yow yañi ve mëno am scooter bu baax lolu ministre ci bes yi bëgg na bép gendarme rawati na gendarme yi gradé nañ leen dolir sen salaire ñu wañi politique bi liñuy def ci vaccin yek luñuy def ci lacoste yek luñuy def ci tisset yek luñuy def ci pancarte yek milliards yoyu xej na ci askan wi encore une fois remtam bitam ya astu gey bi c'est trop nañu ko wañi nañ ko dugal ci armée bi dimbali surtout les gendarmes parce que ñom en personne dañu war am sécurité pour ñu gën ñu mëna sécuriser mais da ngay gis ab gendarme taxaw buntu pompier ba 2h du matin di stop
yeneng ci tek sen beut ap police taxaw pompier 2 heures du matin di stop yeneng ci tek sen beut dañoo rombu jamono joju heure gi bu doon nguur yeengi doxal normal police bo gis lu mu dédé bu ñibi dina garé auto même bu dé calando bu 1 million la gendarme bo gis bu ñibi kërëm dina garé scooter même bu dé scooter bu 500 000 la mais gendarme bo xamné salaire am lu yalla xam doyna ay ñaar fukki junnek ay 125 000 ak ay 150 000 ak té liggéey bu ñuy def ci askan bi ñu ngi ci naaj bi ñu ngi ci choono bi ministre de la république di fayé ko ay million secrétaire ministre di fayé ko ay million garde corps ministre amul lu mu lek amul lu mu nan nañu xolaat lolu encore une fois ñu jappalé ndaw ñi surtout ndaw ñi heureusement zaru tayru sar bi gisunu len fofu xalaatuñ ne sax nek nañ ay ministre heureusement zaru damboj bi mbelalalalal bu bari bi ñoñu jëluñu len ministre heureusement zaru aminata touré mimi touré ñoñu bolé wuñ len ci gouvernement bi parce que tay ji buñu jëlone mimi touré duggal ko ci gouvernement bi kon lu gaay di nan rupture nekul rupture nañ wante deug mimi touré depuis ap lay wad ak ap Macky Sall ak ba ci Senghor ñom ñep nguuru nañu ay dembo depuis Senghor ak ap lay wad ak Macky Sall ñom ñep ñu nguuru benen nguur bëgg ñëwaat heureusement ba kele mom maire ba le num tudati mam diara fam heureusement bu mu écarté bopam depuis ay jamono tis sax mom mo poussé wet gaay lu kenn xamut moy am Sénégal Sénégal gi dafa wara nek Sénégal bo xamanteni dañ wara nek Sénégal émergent pour toujours yenn dekk yi nga xamne ñu ngi ci Afrique bi di ñu tek bëpp di ñu ñé té ñu wara continuer di ñu ñé ñu continuer di liggéey suñu Sénégal ci solidarité ñu jappalé surtout jigen ñi ñuy xey di dugg ci suñu yaay di jaay jeen yi ci marché ñuy xol nuñ leen mëna taxawé ci ay financement boy di taba di gor gor lu ñu xol nuñ leen jappalé financement yi baña nek rek am nga bralon wala yow sa yaay kilifa la sa papa kilifa la yow yaay am financement jaay katu tiebu kacax ba du am financement jaay katu fondé ba du am financement jaay katu ndambe ba du am financement nit ñi ñoo sonu ci politique bobu encore une fois ñu jappalé sénégalais taxawu sénégalais jam sax ci Sénégal faw gis nañu tamit xawma MFDC la xawma la nak lan def nañu sen sorti demb dañ leen bëgg wax ngeen togué wet gis nañu ñuy tekkou président bu bess bi diko naan ay poussin lak ku bess lak ciout lak eh ciout bi sénégalais yépp dañu and ci ginaawam pour jappalé ko tok leen sen ruk Sénégal dekk jam Sénégal dekk salam indépendance mënut am Casamance buñu joxe Casamance indépendance signifie dinañ ko jox Tengue dinañ ko jox Saint Louis dinañ ko jox Tambacounda Sénégal benn Sénégal la dañuy bokk nday bokk bay choono yi Casa Sey doon dundu depuis des siècles et des siècles ñew ñu écarté lolu ñu wo nit ñi ci mbey ñu liggéey Casamance tay ji buñ fa dugulon alal bo xamne dinañ ci bey benn ndaw dootul dem bitim rew foutagalé buñ fa dugulon xaaliss ci mbey benn xalé dootul dem bitim rew amnañu suñu ay ressources amnañu ndox amnañu soleil amnañu souf bu baax nañu gor gorlu surtout ñu arrêter politique 24 heures sur 24 7 jours sur 7 45 jours sur 45 jours radio yi télé yi ñu dimbaliñu ci inviter yenn nit ñi mbelalalalalal débat yu bord de fontaine yu amul bop amul gène nañu xol nu ñu inviter ay nit ñu wax ñu développement nan nga mëna béyé dans une semaine tamaté ba ñor nan nga mëna défaré waxandé nan nga mëna défaré armoire tailleur bi nan nga mëna ñawé nañuy inviter ñoon ci plateau télé yi ñu arrêter di invité nit ñi yenn soi-disant politiciens 24 heures sur 24 wajajajajajaj émission politique 24 heures sur 24 sonu nam si dañu bëgg encore gouvernement bi ñu may leen ñu jappalé leen ñun ñepp bokku nday bokku bay ñu liggéey pour suñu gal gi mëna costé buñ ko défé fi ñi di gas ñi di sul dañuy retardé té a di ñu jëm ñu ci 2024 2025 ba 2026 atu émerger wala don encore une fois ñu jappalé sénégalais ñu liggéey encore une fois ñu gëna sécuriser wat suñu dëkk pétrole dé ngi ñëw gaz gé ngi ñëw seytane waxul dëgg way yaq na xel ñu bëri jamono ji buñu sañoon Sénégal gi du am pétrole du am gaz donc ñun sénégalais xam nañ né pétrole ñëw na gaz ñëw na ñu ngi naan sax ci mois de juin bi courant bi dina commencer wañé ko kon xam ngeen loolu suñu ndëriñ teul buñu xéjal benn nit bu jige bitim réew suñu biir jamono yi émati passé gis ngeen ivoirien dañoo daw ñëw malien yi daw ñëw Guinée daw ñew ñom ñepp dañu ñewon pour suñu Sénégal gi na tak yalla suñu borom dañu sutural
ci kilifa diiné ak sen ñaan sénégal gi continue di nek ci jamm ci salam jamm sénégal moy suñu jamm moy jamm président bi moy jamm ministre bi moy jamm directeur bi luway mënti ñaan na ñaan jamm sénégal yalla défaral ñu jamm ak tawfiq ñu continue def suñu ay magal ak suñu ay gamok suñu yoy nga xamné suñu ay ciosanu mam la ñukoy def suñu sénégal gé xiro bek ngaayo bek xëccio politique bek ñu téggé ko wét jamono ji nekku ñu politique ñu xaar bu dé législatif day ami xaar ba législatif jégué ñu politiquat mais 24 heures sur 24 à la une duñ wax métier ndaw ñi à la une duñ xol ñi nek hôpitaux sonu à la une duñ xol politique rek parce que souvent yenn directeur ñu ngi fay yenn presse ñuy wax ci ñom yenn ministre ñu ngi fay yenn presse ñuy wax ci ñom dem leen ngeen gestu ji artisan yi défar katu tini défar katu tamé défar katu vélo pédale yek xalé yek ñi di liggéey dem leen di sété di ñooñu li ngeen nara woné ci presse bi bari na li ngeen wara woné ci internet bi bari na ngeen bay rek di invité borom costume yi ñu ñew fofu di woné nak ñom ñoo mënte duñ ci ñaari salam alaykum encore une fois ma yamalé fi live bi di ñaanal gouvernement bu bess bi yalla na leen borom bi dolil sutura yalla dimbali leen ba li ñu jëm inshallah moy liggéey pour un sénégal meilleur yalla bunt ci am défaite Yal nam si am victoire. Sen victoire moi sama victoire. Sen defet nak moi sama defet. Yal na len yalla defal jam. Defal Senegalay jam. Sunu kilifa diine ak sunu kilifa aaday defal ñep jam. Ki fi joge tay muy sunu papa joju politicien bobit Bun Abdallah John. Yal nako yalla yeeram xare ko aljana mom ak ñum fa fek ak ñiko fay waje fek yep. Yalla sorti jam ji Senegal. Senegal sunu Senegal un peuple un but une foi. Politique jeexna ne ñepp bokku nday ak bay dem liggey pour un Senegal meilleur jangeñjef la famille ba benen live insha Allah rabbi jangeñjef ba benen yoon insha Allah ñu fana nak jam